ñi fi teew ñoom ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyu bi nag madame le sous-préfet. di nuyu aussi le chef de village. di gërëm aussi population Pété ndax chef de village mënoon na leen woo yéen ñoom ngeen toog parce que jot amul léegi te jamono ji neexut mënoo ngeen ku ci nekk dem xëy wuuti dara def ci waaye lu ñëpp bokk ñu woo leen ci ngeen wuy si loolu tamit dañ leen di gërëm di leen sant mention spéciale aux femmes et aux jeunes aussi. dinañ gërëm aussi ñii nga xam ne nag mooy waa Sonaged waa FERA ak waa cadre de vie ñu ngi leen di gërëm di leen sant Ali dafa wax léegi ne seen salaire mosul tardé loolu boo ko waxee boo moytul waa FERA man dinañ ma xoj parce que le salaire ne dépend pas de la mairie salaire bi état central moo koy joxe waaye nag occasion la aussi ñu gërëm wax dëgg yàlla les autorités parce que ñun maire lañ démembrement état lañ état nag continuité la ku fi mëntu nekk buñ nekkee maire yow yaa ñu yëlif la preuve mooy madame le sous-préfet mi moo fi toogal son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko fi représente fi premier ministre. tey nag ñu am occasion aussi le secrétaire d'État nga xam ne tey moo yore lépp lu jëm ci urbanisme ak logement wax dëgg yàlla moom itamit am yëg-yëg jaar fii yàkkamti na trop plan dafa chargé trop man xam naa ci dara mais mu def acte de présence jaar fii loolu tamit dañ koy rafetlu. ñu ngi gërëm bu baax le secrétaire d'État ak délégation bi mu àndal yëpp waaye di ko yóbbante aussi te loolu madame le sous-préfet lañ ko yóbbante di ko yóbbante ci monsieur le président et son premier ministre aussi parce que démembrement état lañ nekk ñun ci état lañ nekk diggante population yi ak état donc instruction bu jógee ci kaw ñun dañ koo war a exécuter donc loolu moo waral moom mu jaar fi may mujjee nag mooy maanaam lépp ndar xëyut sotti ndànk-ndànk la fii seen ANIDA bi mu ngi nii biñ ko fiy teg c'était très difficile fu ne lañ wër pour am suuf waa Pété joxe 5 hectares Babacar Ndaw mu nga ne le ay suufam la joxe te ba ngeen koy joxe dara wóorul leen ci woon te tey mu ngi nii foog naa ne lii bu ngeen defee une très bonne gestion yaakaar naa ne kenn soxluwul di génn fenn lépp mën ngeen ko am fii parce que nag yi ñu ngi ñëw pour ngeen mën a def embauche ginaar yi ñu ngi ñëw pour ngeen mën a liggéey ci poulet de chair waaye les pondeuses aussi waaye am ngeen aussi maraîchage ñu installer le système goutte à goutte ba pare am technicien boo xam ne mu ngi leen di suivre te mairie bi aussi lépp lu mu ci mën dina ko def foog naa ne bu ngeen defee une très bonne gestion Pété moom war na mën a décoller sur le plan économique ba nga xam ne dootu leen soxlaati keneen projet yooyu nag am nañ ci yeneen madame le sous-préfet am nañ benn partenaire Suisse Contact moom itamit dina joxe lu mat 60 millions yoo xam ne dana ko def ci Kër Sandaw yoonu Kër Sandaw bi fa lañ ko war a def boo rombee Sorokoñ loolu tamit boo rombee sem bi nekk Sorokoñ foofu tamit dinañ fa def forage ak yi mu àndal yëpp ba pare muy former les jeunes parce que formation léegi dépendrul rek ci jàng même boo jàngul aussi mën nañ la former ci benn métier boo xam ne ni ëllëg ak si biir di nga ci mën a gagner sa dundu donc daal loolu laa ci bëggoon wax secret d'État mu ngi nii wax nañ ko forage bi ñëwoon nañ fi def pose première pierre bërki démb man ministre bi yore ndox mi Cheikh Tidiane Dièye recevoir na ma pour benn audience boo xam ne daf koy may les maires du département de Kaffrine waxoon na ma balaa 6 sax dinañu recevoiraat pour ñu wax ko doléance yi waaye le 6 bi dafa xat waaye semaine bii di ñëw incha allahu rabbi foog naa ne moom dinañu recevoir te lañ koy wax mooy problème mu ndoxu Pété te mooy dëkk yi ko wër waaye problème mu ndoxu këy yi aussi ndax këy aussi dafa am jafe-jafe loolu moo tax tey foog naa wala suba damay recevoir chef de village yi su ma paree aussi këy yi am na benn teen boo xam ne jënd naa leen pompe dinaa ko remettre chef de village bi pour ñoom ñu commencer di amaale ndox mu neex en attendant donc programme yooyu di ñëw. bërki démb ambassadeur bu États-Unis bi nekk Dakar daf ma invité ci fête nationale États-Unis ci Dakar ma dem fa mu boole ma ak waa MCA mooy Millennium Challenge Account ak waa USAID ñooñu tamit dañuy jàppale population yi yaakaar naa ne dinañ fa jëlee dinañ fa am lu ñu indil démb ci heure bii ministre bi nga xam ne moo yore formation professionnelle nekk porte-parole gouvernement bi recevoir na ma ci ministère am aussi démb ca lañ doon wax mooy centre de formation professionnelle bi nga xam ne moom lañ defoon nañ pose première pierre bi ñu war ko installer këy li ma ci wax nag dal na sama xel parce que nee na première étape bi
am na 4 régions yoo xam ne mu ngi avancé waaye deuxième étape bi ñun ci la ñuy bokk donc loolu tamit ak daara yi nga xam ne aussi nee na dinañu ci dimbale ñu ngi ak 56 daara ci commune bi nee na dañu ci jàppale aussi donc loolu rek laa bëggoon a jotal di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne commune bi nag ñun ñëpp ko bokk suñ ko bëgg a liggéey ay farfi farfale warul tax ñu bañ a liggéey suñ commune ku ci nekk mën na far fu la neex waaye bu liggéey jotee ñun ñëpp ñu ànd liggéey suñ commune bi bu ñu ko liggéey itam dañuy tardé rek te Kaffrine na ngi nii à 0 mètre suñ góorgóorlu dara liggéeyuñ fa taxawuñ ci population liñ soxla état bi dina wax ne comme nag attunu leen lii damay yaatal Kaffrine su ko defee Kaffrine yaatu loolu mu ngi fii donc war nañ gën a góorgóorlu nekk benn défendre li nga xam ne ni mooy communiqué yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp donc chef de village et les jeunes et les femmes donc sa comité boobu noonu nga xam ne ñoom ñooy def set setal fi dinaa la jox 75000 nga jox leen ko su ko defee ñu yokk ko ci mbir mi jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum waa Pété di rafetlu organisation bés bi tey comme ni ngeen ko xamee son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko santaane samedi bu njëkk ci weer bi ñu koy taxawal muy setal suñu réew Sénégal gépp ñu ngi ko fii def ñu xëyoon tey tàmbalee ko ñibbi waaye gisit programme bi nga xam ne communiqué yi mu ngi koy taxawal tey à travers maire bi monsieur Aliou Diané ak adjoint bi toog Aliou Sine ak équipe am bi yëpp ñu ne nag xaaral ñu ñëw comme ni mu ko waxee arrondissement bi du ñibbi rek ñu yegg si jaajëfal leen ci taxawaay bi fekk itam chef de village di ko fàttali sànq ajjuma bu jot itam yéen a ngi si donc loolu di wane ni ngeen bàyyee xel set te foog naa bu ñu set mooy base yu lépp bu ñu setul du ñu mën a am wër-gi-yaram ku amul wër-gi-yaram doo mën a liggéey doo tal jàng la ma waaj a waxoon ne ma moytul am benn soxla muy sama xarit docteur Massamba Gueye ma ne ko lu mooy lan mu ne ma problème mu wër ndax ku amul wër doo mën a def dara donc di ci gën a ñaax ñëpp arrondissement bi yëpp ñu bañ a das ginnaaw ci bés bi nga xam ne ñu ngi ko décrété ñëpp génn jàpp si góor jigéen mag ndaw ànd si ak programme bi nga xam ne état moo ko tëral. ñu nekk si nawet aussi di waajal nawet occasion la pour ñu mën a setal ndax wàllu yoo yeeg yu mel noonu ndox yiy taaje ndax mu bañ a am loolu yëpp di concourir setal suñu environnement suñu cadre de vie suñu wër-gi-yaram profito si it jëmbat ay garab mais aussi toppatoo ko ndax mën nga jëmbat garab rek boo toppatoowul aussi mu dee ndax gis ngeen nu mu tàngee ay jamono heure bi amaana daan na fekk mu taw changement climatique yi donc loolu ñu bàyyi si xel jëmbat garab toppatoo ko ak gor gi sànq rek eaux et forêt mu ngi koy jooytu ñu ñuy jàppee àll bi di gor loolu yëpp aussi ñu bàyyi ci xel daal ndax àll bi gën a naat ñu mën a am garab taw ji di mën a am nit ñi di am jàmm jur yi noonu fi mu ne jur gi ñu ngi bëgg a lekk mu tëleen ñax amul fenn alors que amoon nañ hivernage bu baax am ñax bu doy waaye daay yi ñu ngi taal wala àll bi buy tàkk nit ñi daal dañuy wax ne pour jóg fay daal ñëpp duñ ci sawar torop donc ñu moytu daal di taal daay yi te daay boo amee it na ci ñëpp taxaw lépp mu jëm ci environnement di dellu siwaat si ñun di aussi féliciter maire bi ci organisation bés bi nañ si jàppee dégg wax naa léegi ne dina appuyer comité bi nekk fii gën see jàpp rek de même que waa FERA ñu ngi joytu matériel ñoom ak SONAGED de cadre de vie loolu leen mën a gunge aussi ci renforcement matériel bi dina am solo di gërëm ñëpp di sant ñëpp xanaa imam bu ñuy tëj mu sànni ñu ñaan suñu borom defal ñu nawet bu barkel ñun ñëpp ñu ànd daal si liggéey bi suñu borom defal ñu jàmm kàddu yi di gudd lool rek la woon jaajëf. asalaamaaleykum mbooloo mi yow di leen nuyu yéen tamit di jaajëfal maire di jaajëfal préfet moom tamit di leen sant bu baax ci acte yu ngeen def mooy ñëw ci dëkk bi bokk ak ñun liggéey boo xam ne fekkoon na Pété doon ko def muy liggéey boo xam ne bu am solo la te borom dëkk bokkoon ci ñi ko taxawaloon. muy ñun wàllum setal bii nga xam ne moom dañ koy def loolu dañ ko doon def bala lii ci commencement nawet bee passé dañ doon def suñ jullee vendredi ba pare rek dañuy def nit ku nekk doo dem sa tool waaye da ngay gontu ndax dëkk bi ndax setal loolu ñun dañ ko aadawa woon
waaw mu doon lu rafet moo tax bi ngeen ci fekkalee see tamit dañ ciy kontaanee bu baax a baax di jaajëfal borom dëkk bi nga xam ne ndaw la lu am yitte loo xam ne xam naa ne ñaanal ko yàlla moom tamit rek waaw yàlla may ko wér waaye ku am njëriñ la ndax dëkk bi ñi fi nekk ñëpp nag am nañ njëriñ ndax dëkk bi waaye ku jàmbaare la ku jàmbaare dama koy wax ci mbooloo mi ndax suñu nijaay la waaye li ma koy wax rek mooy yàlla ndaw la bëgg te tey teg na la ci kanam boo xoolee réew mi ñi ko jiite rek ñi ci ëpp yëpp ay ndaw lañ ñi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñi su ko defee ni bokk jàng fatiha jàng salatul fatiha ñaan yàlla jataay bi mu doon jataay bu barkeel yàlla nangul ñi su ko defee ñi nga xam ne ñoom lañ jiital tamit yàlla dëgëral leen kattanal leen ba li Sénégalais yi bëgg ci ñoom tamit ñi am ci sax lu kawe seen jootu barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam